mbëggeel gi ci xol daa miti ki la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la laay la la daa miti laay mbëggeel gi ci xol daa miti mbëggeel gi ci xol daa miti ki la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la illa illa la daa miti la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la ku bàyyi la jël jox ma la mbëggeel gi ci xol daa miti ku bàyyi la jël jox ma la mbëggeel gi ci xol daa miti te yaay do nga tax may yow daal mën nga wat ni yow daal café daal moom doo si def meew mukk doos ngeen a doos ba xanaa xam ne doos bu bari si café baaxul day tax sa xol gaaw jox lu ñu la wax duus ngay def da ngay gaaw mer nijaay yow tamit xam nga Babacar ba mu dee Babacar ba léegi mosul naan café ba am meew seetu loolool doos nag baaxul si nit doos boo gis koo gis muy naan doos xolam dafay gaaw jox ta meew de lu baax si nit la man mi di sa bàyyi di gis nga at yi ma am at ni ma mel ba léegi maa la di tax gën a bees dëgg papa dama amoon soxla 10 000 di lan 10 000 dama ci amoon soxla waaw Babacar yow du ma sa morom sa bàyyi laa yow daal fi mu ne nii daal xaalis bi nga teg sa bët si man rek loo nii rek ne paay jox ma 10 000 jox ma 15 000 jox ma 20 000 xanaa yow xamoon ne xaalis bi dama ko liggéey du pour yàq tax bu doon xaalis bi ma lay jox da nga koy jëriñoo sax wala nga lekk ko waaye bul yaakaar ne Babacar li ngay def umpa na ma xaalis bu ma la mas a jox fii sa ndaw soosu nga ko joxe ndaw soosu dafa yore ndey ak baay lu ma la jox nag man mii sa ndey ak sa baay nga yóbbu jox ko kooku mu jox ndeyam ak baay yow da nga may yablu sax na jëkk tey na mu jëtay du ma sa morom bu ma laajee ci 10 000 nijaay Babacar xam nga ne xale la bu la ñaanee ñaari din daf ko soxla war na jël xaalis daf si poosam nag di doxantoo ak moom yor xaalis si poosam ko am métier koy am moom nag jàngul métier jàngul dara yóbbu naa ko si bàyyam Tafa Ndaw soudeur métallique mu dem daal ñetti fan la fa am ndaw mu yóbbu ko si bàyyam mu jaañ tapissier yooyu di def kii balafonaas yi mu lank ñaari fan la fa am ndaw nanguwul liggéey nanguwul def dara toog rek na jox papa jox ma xaalis bi am naa ko wax dëgg yàlla waaye nag du bu ne jox ma rek ma jox ko day yàqu mënu ma ko seere nag di seere ndawam sos comme que loolu la nag nga jóg génn sa biti boo demee sa biti nga seere sa bopp seere sa ndaw sos waaw loolu laa la bëgg a xamal man du ma sa morom ay nijaay nijaay dara li ma la xam naa ko Babacar mii li ma ko wax dégg na ko man ba may xale dama daan fas liggéey di am sama métier lu ma soxla sa xaalis am ko ñoom ñi nag liggéey ñu defuñu dara waaw wala nijaay kii boo ko génne nu muy def mu sàq pexe du mën na seere boppam ah lii ku ne jaar na si ñaan sa papa xaalis dem yóbbu ko sa coro amul xale bu góor bu si jaarul ba ma tey toll man dama daan liggéey di am xaalis moom nag liggéeyul amul xaalis comme que loolu nag da nga koy far boo ko mënee jox nga jox ko yow maa lay jox maa ko jox amuloo dara boobu loo joxe man maa la yilif te wax ci sax doy na loolu laay def sa kilifa laa nag bu ma ci waxate nga ci teg baat voilà. papa maa ngi dellu rek di sàkku ñaan ci yéen di leen gërëm nag yow ak sama yaay di sàkku ci yéen ñaan gu baax a baax bu baree bari ndax papa fee ma ne tey di fa liggéey lépp lu mu fa am yàlla ak seenu ñaan la ba démb ba ma gontoo dem service ba liggéey bi may waaj sama patron daf ma woo dugal ma ci bureau am wax ma mbégte goo xam dama ci kontaante goo xam daal xaw ma fu mu yem mais lépp la ma ci mënti kontaan it ba ma gestoo sama xel yëpp ci yéen la dem xam ni tey nu ma mënti toll rek ak nu ma mënti mel ak lu ma mënti teg rek yaay gannaaw yàlla ak yonante bi seen ñaan sa ñaan la yow ak sama yaay ndax bu ma woowee dem nee na ma service bi yëpp gannaaw si tey yow lañ namee chef bi loolu daal ba ma ko waxee ma bëgg trop ma ne bu ma eggee balaa maa def dara dinaa leen ko faf ma ñëw fekk nga tëdd xam nga ma xëy moo tax ma ne balaa maa dem fenn naa ko waxtaan ak yow ba pare. waaye lan la ay jàpp yow lan la da nga feebar na Babacar sa bopp dafay metti Babacar gaawee ma yow itam ant dara daluma lu dul gàcc ant man yow bi ñu commencé génn ba léegi su motul 6 ans
jege na ko mosoo ma ñaan dërëm mais tey soo demee ba am soxla 10 000 francs nga ñaan ma ko ma def lu nekk dugg fu nekk pour am 10 000 yooyu awma ko kersa googu moo ma jàpp. waaye yow nag Babacar nag Babacar ma foogoon naa bu ñu toll nii sama fi yëpp dem na dama foogoon lu nekk nga fi wax Babacar yow loolu du dara gis nga loolu Babacar soo gisee ma def ko damay bañ rek ñun ñaar ñu bëggante nekk nga am lenn loo xamante ne nga gis ma sol ko mu nekk lu bees muy dàll wala leneen nga ne ah Anta mi fan la ko jëlee sa xel di ñaaw ne keneen moo ma ko jox waaye Babacar gis nga jour boobu ma la ko laajee sama nijaay la ñëw waxuma la 10 000 sax dafa ñu may ma 15 000 francs pourtant nag maa ngi doon xalaat a gis pour may la sax 5 000 bi waaye loolu du dara loolu doo nga taxoon ma laaj la ko gannaaw si tey loolu bu mu la defati benn problème ñu ngi tam bàyyi yooyu nu mu demee nag. bi ma toppatoo ba sonn awma ma jàkkaarloog sama papa ñaan ko 10 000 francs waaye lu ma paa bi desalut amul lu nekk la ma wax amul lu muy def lu dul génn ma kër gi. sa papa génne la kër gi ndax man. Ant jaral nga ma ko parce que xam naa ne bëgg nga ma te man it bëgg naa la ndegam moom foofu la xalaatam toll amul benn problème. Babacar xamal ne lu la métti métti na ma waaye su ma xamoon ne tey jii sa papa boo ko ñaanee 10 000 francs. déglu ma jarul ci lu dara kon su ma jógee danaa dem seeti la nit sama copain boobu waaye su ma bàyyi si maa ngi nekk benn famille su ma alhamdulilahi rabbil alamin loolu doo ko mën a ñàkk ngor gi nga wane ci kër gii dërëm boo am ñu bokk maag sa yaay fàttewoo ñu ci benn bool nëbboo ñu sa dara it xam naa ne foo demee bu soobee yàlla yonent bi day wax amin rek parce que si gëm nga ñu de yëg nga nii loolu mënul ñàkk te foofu ma di la xamal nag lenn foofu ya ngay liggéey nu nga dooloo góorgóorlu yem ci li la sa patron def yem ci sa liggéey. soo yàlla moom laa fas yéene def. waaw. entrée. salaamaaleykum. waaw dégg nga. waaw Lamine ça va. na nga def waaye. ça va bien. ça va. naa la gis. ça va. dara dara naa def. alhamdulilah. an sa papa. an sa yaay. na ngeen def. dara dara nga yaay. lan. bàyyi leen ko. waaw waaw waaw. moom daa la soo bàyyi. waaw. ak yaay na lool. Lamine. tu sais bien que sama copain la mais booy jamono yi ñu toll nii dama am sérieux problème. problème lan ban problème nga am. Lamine Anta Anta waaw. moo ma ñaanoon 10 000. bëri font. Anta 10 000. nga triste comme ça 10 000. tu sais que man liggéeyuma yaakaaruma ko fenn fudul ci sama papa mais tey ci suba dama jàkkaarloog paa bi
ñaan ko 10 000 francs te wóor na la wóor yàlla nag paa bi moo ma tàmmal di ma jox xaalis ay 15 000 ay 20 000 chaque jour mais tey naka laa ko wax ne may ma 10 000 paa bi mel ni ku ñu xëpp paanu kaani. pour man du dara parce que ñun ñëpp a yem kenn ku ci ne da ngay yeewu sax suba de sa xol du neex ben su nit di wax ak yow sax nga def lu la neex su yemoon ci wax ci sax nga ne waaw mais def ci boole ne naa jël samay bagage abal ko kër gi pour mu génnal. sama yaay di wax mun a sama yaay suy nga ñun ñaan ñëpp ñu génn kër gi ma toog ma ne naa ñëw ci yow soo munee héberger quelques jours nga dimbal ma ci. Babacar fanu toll man ak yow question de héberger amu ci bi nga xamee ni loolu dafa am jarul sax nga may tàggu jëlal say bagage yi nga ñëw ci kër gi yow umpale woon man ak yow suñu ànd dafa yàgg du tey. et puis boo ñëwee bëgg problème 10 000 francs quoi nga ma koy wax naan ma ay paa bi anta gor la man musoo taxaw ne ma anta ñaan na ma 5 francs wala 10 francs musul am kon bu la ñaaree xëy na problème et puis nga wax ko paa bi wax na loolu aussi mais il a parfaitement raison paa bi il a parfaitement raison du ma la nëbb dëgg nag lu ma la bëgg-bëgg du tax ma nëbb la mais lii yëpp nag man waxoon naa la ko depuis le début a ngi fàttali ko am na benn jour ñu dox ni di waxtaan bi ñuy dem ville noonu doxantu maanaam la Babacar da nga war a jóg sa bopp nga liggéey parce que tollu nga ci liggéey da nga war a liggéey daan sa doole amal sa bopp comme say morom mais pas nga wéeru ci paa bi mais bu la wax loon tontu bon tu sais Lamine paa bi comme mi ngi may satisfaire samay besoin lu ma bëgg mu defal ma ko di ma jox xaalis amul problème mais tey mi ngi ni Lamine li olof Njaay wax balaa ngaa xamati xaw laa rey parce que lii su ma ko géntoon vraiment du demee nii parce que yàgg nga ma wax may fële say wax mais su ma xamoon ne bés bii mu may xaar dinaa jóg ci sama bopp. asalaamaaleykum. ah kii de jawari jàmbur la. wala dinaa la def. Jóoba Juba. di ko ñox la bàyyi. na nga def. maa ngi fi rek. waaye yow moom doo ma seeti sax. billaay wala ci ñàkk jot rek waaye toujours sama xel ngi si yow. ah ñàkk jot rek billaay. waa na moom Modou. ma nga fa. ba dara jotu ko. ay waxam daal moom moo tax a jóg tey jii. jàmm. jàmmale du jàmm. ndax moom dafa yow rek mel ni ku yamba matt mel ni ku ñu mariné sànq bi ñuy ndekki Babacar ne ko papa damaa bëggoon nga may ma ñaari junni damaa bëggoon nga may ma ñaari junni yooyu daal amul lu mu si waxul ba léegi nag génn na Babacar sa biti ndax ñaari junni doom. donc amul lu mu ko bàyyi ma ne ko ni jaay kii doom nawle la yow kii boo ko mayul ñaari junni kan moo koy may te tool na fu mu war a jël ñaari junni def ko si poosam ndax dootul xale mu ne ma boo si amee lu la naqare wala loo si wax na nga ànd nga topp Babacar sa biti yow tamit man teen ma ñëw te xam ni lu bon yéen a bokk ndey ak baay te am na lu mu la seete te yow it am na lu man si yow tamit moo ma tax a jóg na pour nga waxal ma si ndax man fi ma nekk xajatuma si kër gi sama xol fees na te Babacar dem te man xama fan la jëm. ah Mamadou bett na ma nag waaye nag sant naa yàlla ak yonent ba nga xamante ni xam nga ni sa rakk jëkkër laa bokk sa jëkkër ndey ak baay te xeeboo ma waaye Mamadou am na lu ko dal de. yow ndax ngay juree sa doom yow ñaari junni tax nga di ko génne kër ah man de loolu moom moo koy def waaye man de duma ko def ndax sama doom jéemu génne ah lii metti na ci man te xoolal nag Mamadou dina ma tax a jóg ñëw ca kër ga wax ak moom waaw Mamadou moom xanaa dafa yori dam am dafa dof am lan la tàng rek tàng bopp ba tax nga génne sa taaw ci biir kër loolu rafet na boo ci boole say wax xam nga nooy def jógal egg léegi ca kër ga dem danaa topp sa ginnaaw waaye xoolal fexeel nag ba mel ni ñëwoo fi woon man yëguma ko. loolu kay lay def moom waaye nag fi mu toll nii mënagumaa jóg léegi ñëw waaye bu du woon loolu dañuy àndandoo damay xaar ba papis ñëw ma tàggu ko ndax boo yoree borom kër mënoo jóg dem sa yoon te tàggu woo dëgg la bu la ci am dara loo ciy tiit waaw kay maa ngay def waa kën jóoba ju ba féexalal sa bopp rek ah man de man waaru na moom ma du xanaa wañ weñe yamba ko matt bu mu ah waay kii dana yàpp rapal la xam waaye nag dina xam ne maa ngi moom mu bokk benn geño ak benn meen yow sa kanam gi tey dafa changé lan la. dama am lu ma métti te duma la ko nëbb loolu moo fi nekkoon samay tànk tey ndax dama toog tëdd mënumaa tëdd xalaat ba sonn ma ne nag comme yow sama xarit nga te sa naqar mooy sama naqar sa bànneex mooy sama bànneex ma xam ne rek ne
su ma ñëwee ci waxtaan ak yow xëy na sama xel dana dal. Babacar dafa ñëw kër ga sànq seet si ma ni ma dafa joteeg papaam te kat lu jën ñaag man may ñaag ndax man maa ko ñaanoon 10 000 francs pour ma jënd daal. ndikate Babacar dafa dem di ko ñaan papaam. ñaan papa. papaam loolu métti ko ba tax mu génne ko kër gi. ñaan papaam 10 000 francs ba mu génnee ko kër gi. waaw. nee na nag munu ko di ko defal ba mu màgg ba toll nii kon nag na jéem ma am lu ma métti nag ndax liñ ko génne kër gi ci man la jóge. waa léegi bañ ko génnee fu mu dem. mu ngi kër xaritam bi Lamine. fu ñu ñaar ay xarit lañ nëbboo mun na see ñàkk ba tax nag waxtaan wax dëgg ca la dama lay wax dëgg nag ant mu bëggoon Babacar mi nga waxtaan ak moom tam mu jéem a uti liggéey ndax xam nga ni yow say soxla Babacar liggéey rek moo tax war mu mën a wàññeeku même bu fajuwul mu war a mun wàññeeku léegi nag comme demee na nii te problème bi yëpp si yow la sokkee ko léegi il faut nga comprendre ko muñul ko te bu ngeen demee ba ay fan nga toog woo ko ngeen waxtaan mu dem uti liggéey noonu la te nag nga muñal ko parce que problème bu jógee si yow ba pare nga ëlbatiku di gëj seen kër waa bala nga koy xool yeneen bët rek day gis boppam te comme que xam nga liñ naan bëggeel dafa bëri doole xëy na moo ko dugal ci problème yooyu yëpp léegi yow yaa si mën a jàppale. dégg naa sa wax waaye sànq ba léegi maa ngi lay bëgg a laaj. sa kanam bi lan moo ko def nii. Anta dañ naan problème mu àddina bi fu ne la njëkk mi moom fu ne lay suuse man daal maay jóg di dem marché damay dox di dem ba am ko ma dab ma ne ko yow lan la mu ne ma dégg naa yaay génn ak sama gaañ ñu ne noonu la mu song ma xeex. ba tax mu yàq sa kanam gi nii. ba tax mu def ma nii yëgu ma tinu ma. waaye nag garaaw yàlla baax na. wax na maa ngi dem. Anta dangay dem. waaw mënoo woon toog waxtaan. dangay dem rek di wéet kër. xaaral ma puus la kon ma nii. garaawul loolu yëpp jarul ko garaawul yemal fii am benn problème. waaw kon nga muñ rek Anta gën a waxtaan am muñ benn rek problème. àdduna moom dafa bëri problème moom nga muñ rek dinaa la seet si dinaa la seet si nga nuyu ma waa kër ga. merci beaucoup. daal maa waaw Babacar mi moom dox ak taxawaal rek mooy métier nag te soxlaa mu bëgg fu mu toll muy faju loolu daal moom du jëm kër moom ah Anta dëgg la du ko bëgg waaye nag da ko war a wax dëgg Babacar na uti liggéey yaay naa def. waaye nga Samba waa Anta yaay dara dala si zik yow Anta faye mooy jàppante di nga xëy dem ne mes moo war la ci dëkk bi yëpp gisuma la maa xëy bale ëtt bi dem yëpp dem maase togg añ ba pare nga dalaas war a ñëw añ Anta nag jepp nga ma Anta yaa ngi bëgg a të man sa ndey laa waa Anta yow foo nekkoon. yaay dama demoon seeti Babacar dafa am problème. Babacar man bu amee problème yu sama yoon maa ngi nii dem sa kër tante Ami Ndaw añ bi nag pare na tibb yekkal naa sa papa su ñëwee nga jox ko mu añ nga tàngal ko nag maa ngi dem yow say mbir il faut ñu lijjanti ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Ndeye. aussi na nga def. maa ngi fi jóoba jubba. baa dara jotu la. alhamdulilah. ana Momadou yow. man de ma ñëw fekk ma ko. xaw ma nag fan nga dem. Momadou de ma tax a jóge sama kër ñëw fii moom laa soxla woon. salaamaaleykum. maaleykum woy salaam ci. waaw Momadou. na nga def. alors nijaay foo nekkoon. fa ma ne woon xanaa dama dul génn xanaa ginaar sax dana génn ngunoom fari loo ma si laaj ma génnoon. Ndeye may ma tuuti yow mii laa soxla woon. ah waaw. kon loolu ci maa ngi fi bàyyi la ngeen waxtaan. waaw rakk sama ba jàmm. jàmm rek man daal damaa am lu ma naqari loo xamante ni damaa jóg sax fëkk sama mbubb rek tegoo waaw yow Momadou yow Babacar nan nga koy mën a jure muy sa doom ngeen bokk benn deret ak doom ni mu mel ak waajur nga yëkkati yenn yi di ko def sa doom loolu noo ko ma ne Babacar su ma ko génnee
li tax ma génn ko moo ko def ndax Babacar mënul nekk ci kër gi ba muy xale ba léegi ma yar ko si farata Yàlla ak sunna Muhammad lu mu soxla ma def ko ba mu xëy ni gën na toll comme man ah sol na sama daal mu jot ko daal mu sol sama xaftaan mu jot ko mu ne nag dee nag dootul liggéey jël ak bëtam bi yëpp teg ko sama alal ji nangootul fat ka xànca ki moromam ah yóbbu naa ko ci bàyyam Tafa Ndaw pour mu jàng soudeur métallique mu lànk ma yóbbu ko ci bàyyam Modou Diagne bala fa naat lay def tabarkàlla loolu nga xam ne mu amee xaalis xale yi si newoon si Modou Diagne yëpp jëndal nañu seen i bàyyi kër moom mu ne dee du liggéey rek ndax sama alal ji ma yore am naa xaalis waaye nag waru si teg bëtam rek ba nanguwul fat ka xànca morom ah ma ne déet waaye nag ñaari junni yu moo laaj tey suba mu laaj ma ñetti junni nekkati yoo benn jànkam corom la koo jox ah kooku dafa am ndey ak baay lu ma jox nag Babacar jël ko joxe ko kooku mu jox ndeyam ak baayam sama xaalis dama koy indi fii liggéey pour yàq noonu rek du ma ko def man dara gënuma cee naqari sax lu dul génne bi nga ko génne yow tey boo ko génnoon muy topp ci xale yi nga xamante ne dañuy dorogewu mbaa ñuy sàcc ah mbaa ñuy siif yëfi jàmbur kon bu boobaa yow pourtant da yéen a bokk benn deret lii nga def nag ñaaw na trop ndax dama koo dégg ci nit ñi léegi moo ma tax a fëkk sama mbubb sol ko xam nga lu ma bëgg nga def ko soo gisee nag may wax ak yow nii waruma laa wax sax wax joo xamante ni dafa xóot ndax yow yaay sama mag man maa topp ci yow waaye nag day loo xamante ni lu rafetul la nga def ko sa doom te ñoo bokk jenn deret mu metti ma trop looloo ma tax a dox nag ñëw fii ci sa biir kër gi xam nga nag lu ma bëgg nga dem seeti Babacar fa mu nekk indi ko fii ci biir kër gi parce que Babacar wëndeeluwul taxawaalul lu mu metti metti danga ko war a bàyyi ci sa kër gii li nga bëgg ci moom nag yaa ko mën a naxtaan ba indiwaat ko fii ci biir kër gi mu topp ci yow ci li nga bëgg waaye dooni def na ma lu ma naq rek tax ma di ko génne kooku yi jaaduwul Babacar sax boo gisee ma def ko noonu wax dëgg yàlla yow sama rakk nga loo ma mas ñaan naa la ko may mais boo gisee ma jël décision boobu def loolu dama bëggoon def noonu tiital ko ndax mu dellu ginnaaw ko fas jom loolu tax ma wax ko loolu ni ko acc ci bitti ndax xam nga ni nit ki du jur dama ba pare di ko génne partout mu dem loolu doo nga laa ko doon def doon ko tiital rek mu faf dem waaye nag li nga wax dinaa ko def dinaa ko seeti nde Babacar benn xarit la am mooy xaritam bii ne si koñ bi benn xarit doo nga la am danaa fa dem jëli ko indi waaye nag dama bëgg a yow mii tàntam nga xatal ma ko yeddal ma ko ndax bu dellu see mu bañati ko def waaw mosuma la bañal dara nag wax dëgg yàlla sama rakk nga waaye nag la ñuy wax ni xel puso la mag dina ko for gone dina ko for wax dëgg yàlla nde yow sama rakk nga te lu baax rek wax dëgg yàlla nga ma mësa waaw lii daal man boo ma ko defalee di nga dalal sama xel dalal sama xol ndax bëgguma mukk ñu naan kee doomi càmmañam moo nekk ne te xam nga ni bon baaxul damaa bëgg na ngeen wax xale bi ba ci biir kër gi lii rek moo ma taxoon a mer nag waaw boo ko gisee nag nga waxal ma ko yedda ko ni ko sa bàyyi lu mu la waxati nanga ko def yow tam nga waxal ma ko loolu waaw lii nag moom bu mu amati na mu dinaa ko def maa ngi dem sama kër nag lii rek moo ma fi taxoon a waaw dinaa ko def maa ngi dem waaw kay bu ne ñëwee nga tàggul ma ko dégg nga waaw boo ko gisee yedda ko rek illaa ndey joobay fi mis te mooy ram ba dëgg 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 kii si suba laa wax rek ndekati kii jot na sax ndey joob ndey joob naan nijaay kaa yooyu fi mis te bay ram baaj bi mooy yéen waaw coogal nijaay la wax ni maa ni toogal nii xaj bu bawee dafa gis lu mu baw toogal nijaay li nga wax rëy na de ndey jóob yow kañ laa wax ak yow fii si subanteel Babacar di ko tooñ di ko gëdd naan ko génn rek pour mu tiit ndax moo fas jom rek ndekete nee na nga koy met dem dëkk bi yëpp nga ko wax ko nijaay bàyyil baat yi nga di ma ko wax man duma sa fenkat duma si mis sa duma sa rambaaj ah yow bu ma xamoon ne bu ma la tekkee dangaa ñu nekk opérateur koñ bi danaa la takk indil opérateur koñ bi foo tollu daal wax ñëpp di la dégg bañ loolu nga de yow wax ak yow si suba si ngoon jotagul sax wul si nga xam ne lamiñu carte barka la na taas baat la ne yëkka dama ko tey si man ne fii àddina laa wax gis nga ndox mi ku ci naanu sangu nga ci ba sa set bu ma ko waxati nijaay nag man duma si mis sa duma sa rambaaj ah maa ngi yow ba si kii ngay wax bankata ndey bankata loxo tax nga man fenkat bankata loxo laa wax boo réewee tey ba di ma joxe ñu baaraam sama xaalis dara tax nga rakkaay ban xaalis waaw da ngay jógee sa kër yaay sa kër baay da nga ñuuloon ku ka ñaaw ni ñuk waaw boo xeesee léegi kaba carte barka la man maa tax waaw bankat sa baaraam dama ne la duma fi toog nga naa man fi mis sa rambaaj duma ko nangu maa la ko wax duma ko nangu maa la ko wax bu ma ko tëjal sa gémmiñ laa wax tëjal sa gémmiñ tëjal sa gémmiñ tëjal sa gémmiñ boo noppee rek mu bëgg la yëg sa digga bopp njaa ko def ma wax ko tëjal sa gémmiñ laa wax jogo romb ma nii nga defal li ma la santoon sax fi mis bi daal duma nangu di waaw dégg rek li ma la wax dama ko def man duma waay gis nga ko de ba ma jóg kër yaay ak baay dafa ñaaw ñu xaaral ma defar ko ba dégg nga maam léegi carte barkal ginnaaw gi baax na taaru na nag léegi moo xam ne dima kii waaye baax man moom damay pare ñëw foofu mais li la bëgg a xamal daal mooy kër gi lu fi ne yëpp yaay borom
néeg baa ngi fii yére yaa ngi fii lépp toile yaa ngi à côté xam nga dafa ne loo bëgg daal la ngi fi tur defal daal lu la ne. Kollere mat na àndandoo te ko seetatu baax àndandoo mat na kollere te ko seetatu baax. yow da ngay wax mel ni gan laa ci kër gi. non bi question gan yaa bi durant bi ñu waxtaanee léegi dama cour ma tax nangu woo sax jóg dérange bu jéem a def beneen côté daa war a ne woon waaye entre bien ah non non aywa waaye Seydou looy wax ni yéen itam. mais yow lu ne di na ngeen def. ah par téléphone bi léegi wala dara woo ma la. loolu. bébé xam nga ne. Lamine. mais li jaru ko woon. kon nag añ baa ngi. dama añ bàyyi wax ji lii moo la ci gën a leer man ngay jéem a lenn mi yaa ko woo téléphone et puis man mel naa la si yow bu fi Babacar ñëwoon doo fi ñëw. ay waay bu wax lu mel noonu yow itam. dama lay dégg ci mbedd mi par hasard mais doo fi jaar mais nag Babacar lu rëy la def tey. Babacar bul gëm li mu wax nii daf may tooñ rek. dëgg la waaye Babacar li mu def sa dëgër bi ndax pour la première fois ma ñam sa loxo sax au moins xam loolu ma ne quoi mais ati boobu man da affaire bi du ma dikkee kaw. waaye ban dikkee kaw ma ni yaa gën a xam ne am xamoon nga ni lu koy indi est-ce que woo ko téléphone di ma jéem a baax ànda ok ba na dëkk. bu loxo bi jaarul yoon moom ça va pas man de Lamine nag lekk rek nag bul wax dara. waa yow li moo la fa baax ah nga xool sañal bàyyi tooñ yi quoi. mais yaa ngi koy rey ah léegi moom du fi jóg ah Lamine dafa am lu ma métti la lu mel ndax Babacar mii su ma xamoon ni su ma ko ñaanee xaalis danañ ko génne seen kër kon du ma ko ko mas a ñaan waaye dafa fekk ne jigéen moom ku mu bëgg rek da koy tiitaloo. waaw kooku c'est normal ah. moo tax tey ma ñëw di jéggul pour ñu baal ma àq. non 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 c'est pas la ban jéggulu mais Babacar yow moo war a def ci yow da nga ko war a ñaan mu may la ku yàlla nit mais soo ko bëggee da nga ko war a may ah quelque soit nga am may ko wala ñu xam ne amoo sax et puis yow da amoon na jébbal parce que yow da nga xam fi mu toll moom surtout ba nga nangoo ni xam nga problème am kon donc amul lu ñu koy wax ah loolu daal xam nga lu mu bëgg na nga ko teg fee ñu wax ci lii ba pare ñu moom suñu bopp. waaw kon nag añ leen suñu bëgg yéen lay jàmm. waaw xaaral ma ñëw tegal leen. waaw noonu lay demee jël sa ma tegal leen. ah. oui André. Lamine aña. maaleykum salaam. moom la. Papa toogal. am naa ko. ah frère. gisuma Baba. non. ñu ci jàmm. Lamine. waaw maa ngi dem. ah daa ma ko kon bébé ñu def noonu naa koy sañ waxtaan léegi. ok. ñu ngi mel rek. alors nu ñu waxtaan la. am nañu ko. dinaa ñëw ñu waxtaan. Babacar Babacar yow lii nga yow ndekete ba léegi ak jom gi ma la doon xasee amuloo ko ba léegi xale bi moo taxoon ma dàq la kër bi ndekete yaa ngi joxante moom fi rendez-vous ba léegi Babacar yaa ñàkk a jom kii de ndegam sa xarit la amuloo xarit kii moo ñàkk a jom dëgg dëgg Lamine waaw. yeddal sa xarit dinaa waxtaan ak moom est-ce que xam nga ne sama ñëw bi ma fi ñëw tey moom laa doon ñëw pour jël si ko ndakate ba léegi bàyyeekul ndaw si man maa la gëddoon ni la génnal sama kër li taxoon moo xolam dama la xas rek pour nga jóg ndakate ñoom ba léegi am na ko léegi nag bi ma déggee ne mu ngi si kër gi aw ma si dara lu ma naq ndax dama xam ne xaritu benn bakkanam ah léegi nag samay mbokk ñëpp xas nañu maa xas lu tax moo génne ko kër gi ba fi mu ne loolu moo tax ma jóg pour jël si ku mu dellu si sa kër gi ndax dañuy wolof njaay dafa ne mag nag wéq na doomam waaye bañu ko waaw dama bëggoon mu am jom dong waaye nag xam naa ni moom itam xas naa ko waaye xale la boo xam ne bëgguma sore moo tax ma ñëw si kër gi dox ma bëggoon nag mu jóg ñu dem ma yóbbuwaat ko kër gi mu toogaat fi mu nekkoon. Papa jom boobu nga xam naa wuti dinaa ko toog di ko wër ba bés bu ma ko amee ma soog a dellu si kër gi tant que awma ko rek du ma ñibbisi ci kër gi te nga baal
Babacar loolu nga may tontu yaa déggal sa bopp de. ah papa loolu kii la rek mais xam nga lu ma la nekkoon nga dem rek man dinaa waxtaan ak moom après su ma waxtaan ak moom rek dinañ ñëw kër bu soobee. baax na man de say mbokk doo nga moom ñoo ñëw si man dinaa la indiwaat si kër gi moo taxoon nag waaye ma xam li nga may tontoo sama tànk du fi dëgg waaye nag waaye ren si sa loxo lay naaj. waxee ko mu ci way jur waaw la sant. waxee ko ne ma ñu ma sama tànk waay. jërëjëf. yow da nga dof Babacar wala ah yow Ba bi day wax ne nga koy yuuxu lii mais loolu léegi après tout mais kan la sa waajur la sa papa la lu mu la mënti waxee bañu la ah bu la gëddee bu la génnee kër ga bañu la ah. la ne su nekkee da ngay jur doom tàmmal ko loo xam ne bii naroo ci continuer waroo ko commencé comme que nag dafa mën a wax ne naan ci jom dañ ko jur. wala daa la xamal ñaar paa bi amul lu muy commencé ko continuer la tàmmal lii yaa ko def sa bopp amul lu ma bëgg nga xam nga waxee paa bi ay man lu ma dul def du ma la wax nga def quoi dégg nga lii da ngay mujj tey ah kii moom man du ma ci yëpp parce que dama pare ñëw gont ji quoi mais li ma la wax mooy ne kër gi lépp ngi nii na ma xoolaat sa xel nag balaa may ñëw ñu waxtaan bu ma ñëwee. waaw nga soxla yow loo may xam loo. yaay dégguma la woon. sa papa dafa ñëw bañ ba de. ana bala damaa dugg ci waañu gisuma dara. yaay xam nga man du mën a nëbb. waaw ne woon naa la sànq Babacar dafa am problème bi nga génnee rek laa génn. waay Samba mooy de dof bi wax na ba pare bu demee ma dem ba kër gi noonu kenn newul ana añ ko. yaay déggoo lu mën a wax ba nga génnee rek laa génn Babacar laay yóbbul kii bi añ bi. waay ndaw Samba Anta nag ci mel nii man xaw ma Anta day lépp xaw ma Anta day léppoon nga ne Babacar nga yóbbul añ ba sa papa bi ñàkk dépasse di magam jëm Babacar di xale bu ndaw ma dinaa dundal ponkal bu toll ni Babacar man ay yaay wax nga dëgg yow fi mu ne ku la sukkiwul di nga naaw de Anta fi mu ne yow Babacar la gënal sa baay bii la jur ñàkk dépasse am bii tu ma toggal ko ak ceeb bu neex ba bëgg a dee nga da nga ko yóbbul Babacar bu dee noonu la la ñoree ni ma waxoon rek tay bi may def nga andil gën waa lii baru gula laa waxoon na di gën waa libal ñu sarax la ko nga wëy man Babacar mënu ma koo dundal de. yaay amoo yàpp ci frigo bi nga toggal sam papa. wax nga dëgg yow moom say mbir il faut ma jóg ci. Ndey Diop. kay ko mu ñëw fii Ndey Diop. naa nijaay. kaay te ngay ndaalil ma sama carnet famille boobu ma ngi ci armoire bi si batan première batan bi. ñooy fii dina xam ne duma moroom gone dana tontu nii bàyyi xale yi ñoo xel. yaay. ah. ko denc pare woon nag. pare woon na ko. ka teg fi bind da ngay bind rek. yow la si sa yoon lu ma tege loo si ma di tegloo. baal ma loo def muy ay waaw. nijaay li nga effacé noonu lan la. Babacar turu Babacar laa doon génne sama famille. génne. bañ a génn Babacar génne na sama famille. turam kër gi ma bindoon ni Babacar effacé naa ko bokkatu si. ay nijaay yàlla tere tere ko bu ma dee bokkatul sama famille. nijaay loo mel ne xale bu ndaw ngay def yi fi xale. nijaay Babacar mën nga ko effacé ba du bokk si kër gi juróoloo ko. effacé naa ko si gis si gini. effacé nga Jeex na ko bokk mën nga effacé kii di nga yore de waaye kii nekk tribunal ak mairie mënoo ko effacé. yaa ko ma téléphoné service bi ne ma téléphoné ni leen Babacar sa deex sama doom bokkatul sama famille. man daal nijaay yaa ngi may bëgg a jaaxal nag. Babacar tontu mu ma tontoo fële ma demoon dootul bokk sama famille. lu mu la tontoo. wane yi ndakate koy bul bàyyi leen waaye bu soobee yàlla maa moom sama famille moom maa ko moom bokkatu si dem di ko jëli wëlti ne ma na nga jëli Babacar li ma doon kaf ak moom fii te ne ko génnal di ko tiital pour rek mu tiit ndax xel mi dellu si mu fas jom ndekete dem na waxtaan taam ma dem di ko jëli mu ne ma papa ba ma wuyu ko mu ne ma sa kër dootuma fa dugg ndax yaa ne moon aw ma jom léegi nag jom googu ma ñàkk ba nga génne ma danaa ko topp si àddina bi ba gis jom googu soo ko dellu sa kër waaye tant que gisuma jom googu du ma dellu sa kër. muy yéen.
narul dellu sama kër kon nag comme narul dellu si kay ma effacé turam sama Babacar di la wax loolu rek nijaay day ñëw Babacar day dellu sa fii Babacar yow nijaay bàyyi fi xale yi ngay def nag man dag maa jaaxal sax Babacar li ni ñàkkatee xib nii naay def ba du ma ñàkk loolu gone gu la ko wax doo ñàkk bu sama ñàkk jeexoon sax dana ñëwaat ma ñàkkaat ah man de waaru naa man yow daal nijaay war nga jël waxi Babacar teg ko fële ndax ka sa doom la yaa ko jur te yàgg ba doo ko jur nag yaa ko jur ma nii dellool ma ka sa armoire ba sa bataa bu mu nekkoon waaw Babacar génn na sama famille effacé c'est effacé voilà c'est effacé Babacar il a sorti mon famille là effacé danaa sax lakk mosuma lakk waaye dinaa lakk Babacar il a sorti mon famille là voilà fa man boppam rek dina xam ne sama alal ji kenn du ko jël di ko joxe kenn Ouais. sama waay. yow lan la. Lamine. waaw looy def nii. ah. alors wàcc nga. ah wàcc naa bi sonn rek ça va. ak yàlla xam naa bi ma la fa bàyyi ba léegi yaa ngi toog ni jéemoo génn wëri dara jéemoo génn sax doxantu boobu amusé wu ci mbedd mi tuuti mu tane mais nga toog fi di yokk sa bopp ay xalaat rek. su nga naqar bi nga fi bàyyi leen naqar boobu dafa yokk. yaa bëri font lan mooy sa naqar actuellement lan la mais li fi amoon yëpp rek la nañ ko ba pare lan nga bëggaat encore. boy nga bi nga gonto dama jóg solo nee naa dem uti liggéey ma ñëw ci benn société gis nga ña ma fa fekk bi ma leen waxee ne dama bëgg liggéey xam nga lan lañ ma tontu est-ce que am nga métier ma tontu leen comme quoi que ne amul métier xam nga lan la ma ci tegal ponkal bu toll ni yow lan nga doon xoolee ba amoo métier. ah mais dëgg la ñu wax dafa neexul ci xol nag yow kan moo la xool déjà boo taxee fenn rek yow Babacar ne amul métier mais duñ ko mën a gëm. loolu moom jarul sax nga ciy sonn et puis xam nga la laa bëgg wax joojoog ay métier meeg affaire yooyu jël ko nga teg ko fële. wër nga amoo bu fi ñëw di géey. donc yow leenam loolu rek du sa problème ay problème ñoom anta ak affaire yooyu moo nekk sa bopp coow li loolu la yaa gën a xam ne moom métier boo ko waxee man xam naa boo ko wóorul xam naa waaye ay anta nga def sa xel lan la génn ko sa xel mi ñu jéem a nekk ci leneen jéem a lijjanti leneen nu nuy avancé xam nu ñuy def dañuy jëm préparé tee jëm waxtaan suñu ataaya ba pare ñu dem seetaan entraînement gars yi looloo gën dara mais toog fi di xalaat rek bëgg a sonal sa bopp maa sonn noonu daal en tout cas. ça va en tout cas tey moom li ma dox. booy juddoo ba léegi dox. mais noonu la nag léegi-léegi il faut muy metti faut mu metti Xadijatu. naam nijaay. gis naa fan yi yëpp. Babacar ak yenn ci kër gi di fi fanaan lan moo ko waral. wax nga dëgg nijaay man fan yii yëpp Babacar mu ngi fi yenn di fi fanaan waaye dama la ko bañoon a wax sax nga def ne dama lay boole xale yi waaye Babacar dafa joteeg papam bi ñu génn papam génn ko kër ga loolu la ma la min wax. waaw léegi jógal nga dem fi nga doon dem. maa ngi dem te ñëw nijaay. waaw d'accord. Lamine bu ñëwee fii fi la may fekk bu fekkee moom moomu kër gi wala man maa moom kër gi naa ko diggaaleeg moom. yaayam sam papa sa papa aja dafa génn ñu fi rek di tàng sam papa de bu gënee jóg mag rek dina naqari di rek di naqari de moom fi mu nekk dafa gën a yokk moom waa affaire Babacar bi moom fu ngeen ci toll Babacar mi ngi kër Lamine ba léegi kon Babacar moom mi ngi ci histoire am jeexul ba léegi moom diggante ak papam sax léegi daf ma si boole sax nga ne ah waaw man de yaay bëgg naa faa dem waaye xam nga ne Babacar maa moom suñu rab juboowul lu ma wax mu këpp ci kaani léegi daal man xam nga lu doon samay tànk nouvelle bu neex a neex yaay laa la indi bu mel nan aji xanaa maa di moo yónnee xaalis ak ay kayit yëpp pour Babacar ñëw Italie jàppale ko ci liggéey bi ndax moom doo nga fa nekk te liggéey bi moom kese mënu ko alhamdulilahi rabbil alamin ay aji moom maa di moom dimbali na mbokkam de lii de moom la mbokk di jariñ moromam dëgg la moom lii de waxuma la sax dara waaye Babacar situation bi mu toll ak nu mu sonne ñu di ko papam di ko wut loo liggéey mënul fexe ba am jom joo jàpp ko ba tax mënu la del si kër gii lii bu ko déggee xool na sedd ndax yaay la ngay dàqe kéwal mu jëm ca àll ba dàq ko mu jëm ci biir kër gi Babacar su ko yàlla yóbboo yaay suñu néeg day gën a jóg rek loolu dëgg la waaye aji maa di mënoon na ko jox keneen ndax léegi jamono ji nekk léegi
nit ñi seen bopp la ñuy lijjanteeg ñeneen dimbalte ñu mbokk. looloo ko war. yaay nag man aw ma toogaay damay dem ndax maari daf ma war a woo téléphone léegi damay ragal nag mu woote sama ginnaaw te duma fa fekk. waaw yaay nag mere naa la. gëj nga kër ga bu yàgg te loolu nag waroo koo def yaay yow tamit sama xarit nga nag yow it. aji bu ma mere xam nga ne ñàkk jot rek ma moo teree ñëw waaye tamit yow yaa gën a féetandoo boo ma gisul nga ñëw seet si ma. waaye yaay tamit xam nga de sama tànk ni mu daan guddeetul ndax gune gu jigéen su toogatee ci néegub sëy dafa war a gàtt tànk gàtt làmmiñ bu sama papa ñëwee ne ko aji ñëwoon na fi namm naa ko torop bu soobee yàlla maa ngi dem bu ñëwee dinaa ko nuyu la maa di dégg nga bu wootee téléphone nga ne ko maa ngi koy gërëm di ko sant te yàlla lii de waxuma la sax Babacar waaye fukkam sama nijaay yége mooy gën a kontaan sax Babacar loo muñ mu jeex xoolal xët-xët gi mu fi doon def ak naqar deret ji mu doon def te xool te yàlla andi na xéewal gi àdduna dañ koy teyal Babacar kon amagoo liggéey nii ba tey de. ant fépp fu ma xalaat dem naa fa fu nekk it wër naa ko mais fépp fu ma dem ñi laaj ma métier te yow xam nga ne man awma métier. gis nga Babacar lii yëpp yaa ko def sa bopp bul foog nag sa papa daf laa bañ ndax kenn du jur sa doom di ko bañ jikko ja ngay bañ ndax Babacar yow sa papa am alal loo ko laaj suba ba ngoon mu jox la waaye nag bul fàtte ne Babacar suba war nga yori kër te danga war a yëkkati di leen jox soo daanul sa doole naka nga leen mën a joxe Babacar ñu mel ni yéen lii buñ koy wéy di ko def bu leen arrangé mukk ëllëg sonn ba ngay doon ndaw moo gën nga bàyyi ba mag di sonn lii nag metti woon na ma trop waaye dama xool ba xam ne say waajur lu baax lañ la bëggal. ant dégg naa bu baax li nga wax waaye lii ma dal nii tey yee na ma ci àdduna parce que da ngay judd fekk sa papa am alal na doo nangoo jàng benn métier defe na loolooy wéy waaye nag yàlla baax na dafa am foo xam ne nii am naa fa yaakaar dañ ma fa promettre liggéey dama noonu nag balaa ma fay dem ma ñëw gis la mais su ma jógee léegi foofu laay dem balaa heure bi di jot. léegi nag na nga tànt chance te xam ne nii la ko olof Njaay waxee sa papa dafa nekk koo xamante ne nit ku baax la yor jikko ju baax ñëpp xam ko ci dëkk bi ràññee ko ci ñeme coono moo tax nag dañ ne doon sa baay ko gën te soo fexee nag ba jël sa baay di nga nekk nit ku baax man nag nii nga mel nii laa la bëggewuma la ngir alal bëggewuma la ngir taar dama la bëgg te yàlla tax te gisatuma luy tax ma bañ la Babacar bëggoon naa la démb bëgg la tey te ëllëg mooy rawi kon Babacar duma la fàtte mukk Babacar lépp lu ma am dinaa ko bokk ak yow ba tax na 10 000 yi la bëgg nga téye ko bu ko gisee ñenn nag bëgg la rekk a tax nga xool bu dee transport ak leen loo soxla nga jël ko ci lépp lu ma am nag dinaa ko bokk ak yow ndax xam naa ne bés boo amee ëllëg tamit nii nga ko nar a bokkee ak man bu ko gisee leen téye ko rek. Chérie, merci. léegi maa ngi ñëw egg fii noonu après xam naa danaa fa jaar. bonne chance. kii du Lamine Lamine oh Baba kaay oh wàcc waa Lamine Babacar lan lay def ci kër gi
Pape Babacar dafa jotee ak papaam bi mu jotee ak papaam génn kër gi mu ñëw expliqué ma ko man daal dañ ma ko ma ne ko bon ñëwal nekk ci kër gi pour quelques jours ba keroog ñuy rek problème bi daal loolu rek ko fi bàyyi. kër gi daal yaa ko indi ba di ko fi gaare ah na nga wax ak Babacar bu dellu kër dégg nga li ma la wax wala Njaay nee na ñax bu wow dina lakk bu tooy man boo fa jógee dinaa dem wax ak papam lu leer nañ ati jógal dem léegi da nga wan ni da nga mënal sa bopp rek ba tax ngay dangay fàtt koo nga xam ne ah li mus naa ko. waaw amul problème après bu paree rek mën nga ko kii ah garaawul. mais. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ça va. waaw mais garaawul mën nga ko mesurer après boo paree nga jox ko ko demal nga mesurer ko ko. ah chef naa def ça va loo bëggoon yow. fi nga nekk. waaw fii laa nekk waaw man dama wut si woon liggéey quoi. da nga wut si woon liggéey. yow ban métier ngay def. non man amuma métier. amuma métier. mais yow lan moo la jot. dara jotul. yow nga juddoo si réew mi ba tey nii nga naan amul métier boo amul métier lan nga war a mën a def pour liggéey métier moom moo lay dimbali pour nga mën a liggéey mais boo amul benn métier kenn du la mën a dimbali jamono ji mu toll ah. mais xanaa liggéey doole amul. liggéey doole moo xewi si dëkk bi liggéey doole amatul fenn soo nekkee xale da ngay góorgóorlu jàng métier pour boo màggee mu jariñ la mais fi mu toll nii léegi dépassé nga jàng métier tardel nga sa bopp. parce que fii moom mënuñu la fi jël pour ngay liggéey te amoo métier. soo may jël pour liggéey rek nga jël mi. non fii amuloo loo fi war a liggéey parce que soo amul métier mënuñu la jël nga liggéey. d'accord ok mais kii sàggan naa kii ponkalaayam bii nekk si réew mi mënul fexe ba am métier. mais non non c'est pas possible. lii la ñuy def ba tardé ok jërëjëf chef. c'est bien c'est bien jox nga ko ba ah. ok d'accord. waaw Lamine. ah waaw ça va. waaw waaw. c'est que xam nga sa problème bi dañ ko mën a kii en def équation bi daf ma dépassé quoi. Lamine su nga problème yi ma am temps yii yëpp da nga doon toog ne naa ko tekki teg ko kon su ma ñëwee tey fekk la nga mel nii dana ma jaaxal gis nga affaire bi xam nga lan laa ko jàppee nattu yàlla mooy dund bu jeexul dara du ci wees c'est pourquoi que man jamono yi ma toll nii affaire yi dama ko bàyyi ci loxo yàlla loolu bu waree jeex dana jeex. ah plutôt alors dara soxla la fi mu doon. boy depuis ma yeewu ba léegi maa ngi soog sama dara fépp fu ma yaakaar dem naa fa fépp fuñ ma yebal dem naa fa mais affaire bi day gën a pire ñàkkum métier mi rëccu naa ko ba ci kanam. bon war nañu def ah. lépp dara. dana lii naan. teel Babacar teel loolu du dara kii daal xam nga lu mu bëgg nga def ci say besoin yi du ñàkk yenn affaire yi nga soxla ah ba ma ñëw dégg nga maa ngi ñëw léegi ah. boy. asalaamaaleykum. Babacar. yaa sama sœur. na nga def. ça va. ça va bien. ça va. ça va ça va. namoon naa la. maa la raw. ça va. waaw lu xew tey. ah xanaa nam la rek ñëw seet si ba. ça va bien. ça va très bien. Babacar. wàññi sa xalaat yi. yow lii yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. xam nga sam papa am na xatar xatar waaye amul xol.
ah ku ko yeb doomu lay bañ te yow Babacar danga war a xam ne waajur xeer la boo dalee ci kawam gaañu bu dalee ci sa kaw ba gaañu man mii di sa jigéen Babacar lu ma la wax doo ko nanguwoo dégg samay wax benn yoon tey nag moom nouvelle bu neex li ñuy jubóoli nouvelle bu neex laa la indi kii bii avion la maa di moomu ko yónnee pour nga fekk si ko Italie le plus rapidement possible na dégg nga léegi argent de poche bi ciy tegu waa ji ma ko war a jox su ma jógee fii léegi laa fay dem pour mu jox ma ko ma indil la ko. man damay gént wala li la maa di moomu yónnee affaire bi. moo la ko yónnee de. sœur man xaw ma nan laa lay remercier maa di nag wax noonu mais lii maa di def vraiment xamul fan la ma jëlee vraiment maa ngi leen di remercier. Babacar kii du dara dërëm bi génnul gaal bi ndax sama papa moom wàllam wéy na ñun ñaar rek la am man maay sa jigéen yow yaay sama càmmiñ lii du dara. léegi xam nga nu ñuy def maa ngi jóg léegi daw ndax maa di dana woon daf may woo téléphone pour laaj ma ndax jot nga ci affaire bi wala jotoo ci. su wootee na nga ko xamal ne bés bu ma téléphoné ñi xamal ma ne place am na maa nga su ma gisul suba ginnaaw suba dana ma gis su nekkee yàlla. waaw maa ngi dem te nga wàññi nag sa xalaat yi ndax xalaat bu bëri baaxul ci góor. merci waay sœur. ñoo ko bokk. alhamdulilahi rabbil alamin. billahi ku yàgg ci teen bi ba fekk la jërëjëf ma kii moo aw ma toogee damay def tout pour essayer seet bu dee place am damay bëgg nelaw duma mën a nelaw quoi vraiment dangay baax allo waaw ah waaw démb lan laa la waxoon dama la waxoon soo demee magasin ba ñuy livré la yow tam jaruloon nga may woote téléphone nag yow tam waaw ah waaw yow tam yow xam nga foofu pare maa ngi doon jàppante nelaw gi ah non demal ñu jox la waay kenn du fi mën nelaw. asalaamaaleykum. Diagne Diagne na nga def Diagne na nga def. maa dara jël ça va barika Malick. barika naka sa waa ga ña nga ko. gis naa la gis de maa ngi nii rek. ça va Mamadou. sama tànk yi day tànk jàmm ak salaam la rek tey sa doom Babacar dama koy gis ci sama kër mu woo sama jabar laaj ko Babacar mi lu muy def fii mu ni Babacar de wax na ne ko sama papa dafa ma génne ma ne ko génne mu ne waaw. Babacar day génn naa kër ga waaye génnewuma ko pour bàyyi ko faaw dama ko doon génn noonu rek pour mu tiit pour mën a fas jom moo tax ma ne kon génnal kër gi nga dem ndagam nanguwoo fas jom ndax Babacar yow umpale woon ne nanguwul liggéey xaalis bi ma am la gis daal ba nanguwul fas ke xànc ak morom suba 2 junni ngoon 3 junni loolu rek la fa nekk woon te lu ma ko jox mu joxe kañ corom la xaw ma xas ko rek gëdd ko ne ko comme que loolu la boo da nga mënal sa bopp demal rek mu génn dem mu génn dem nag metti naa ma mettiwu ma ndax bu jëmoon si beneen kër si la ma doon gën metti waaye bi ma déggee ni sa kër la ne sama xol dafa sedd guy mu mel ne si kër gi rek la nekk. mais njaboot gi léegi doo leen def noonu Babacar boo ko joxul kan moo koy jox mooy sa doom di sama doom ñëpp a yem liggéey nag ci yàlla lay aju boo ko génnee ne mu dem di taxawaale ci mbedd man na gens man nay dem di sàcc wala muy naan wala muy jaay dorog ku fa romb xam ko ni kii doomu Momadou la dina ñaaw ci sama der. waaw loolu di dëgg la wax. waaw ñaaw ci sama der comme sama xarit ma bëgg nag nga giifal sa xol Babacar man dinaa fexe ba delloo siwaat ko ci kër gi. dooguma la Diagne
Babacar tantam ñëw na ba si man wax ma li may wax xës na ma sax mooy sama rakk jooju wërati ni ma na nga jëli Babacar bi ma ñëwee kër ga sax dama la fa fekkul moom laa fi fekk moo ko xaritam bi Lamine ba ma waxee ak moom mu ni ma daal du ñibbisi comme que daal waxoon nga ma ni papa amuloo jom léegi damay dem seeti jom daal ba fu ma gisee jom ma soog a ñëw loolu la ma tonto léegi kay ah comme que nee na nga da nga bëgg mu ñëw si kër gi wax ji yow yaa si des yow nag soo mënee fexe ba mu ñëwaat si kër gi danaa ko wuufaat na ma ko wuufi woon rek waaye man kay comme dem naa mu ni du ñëw yow bàyyam yaa si des xëy na yow soo waxee ak moom dina nangu ñëw bu ñëwee nag ma wuufaat ka rek bu neexee yàlla ak yonent bi comme may nga ma lii bu ma demee dinaa waxtaan ak Babacar ba pare indi ko fii ci kër gi. loolu la xam nga man ba nga ñëwee sa kanam gi ñagas laa xamal waaw mais nag xam nga nag loolu du dara xam nga xale yi il faut nga gëdd leen xabal leen mel na ku leen génn fekk boobu xam nga nag wi xana doom waaye bañu ko wax dëgg yàlla dama ko doon xabal rek pour mu ragal xam nga njaboot ak léegi doom dañ ci amul dara muy sama doom ak sa doom a ci yem waaw waaw ñu def noonu léegi daal bu ma demee waaw bu neexee yàlla yonent bi dinaa waxtaan ak moom ba delloo si waaw boo ko indee rek ma bàyyi ko mu bañ koo jàppal dara wax dëgg yàlla waaw jërëjëf jërëjëf Diagne kon nag moom maa ngi ñëw dem waaye jërëjëf yàlla na yàlla fay waay amiin waaye jërëjëf bu la ko jàppee ne nag dama doon kii de waaw dama ko doon xabal rek bu ndey ñëwee nga nuyul ma ko dégg waaw kay jërëjëf fa ma def nii su ma deful woon nii te nga ba fi mu ne tiit na maa ngi ngand jàq na xamatul fu mu jëm dafa doon wax naan mën na res boppam léegi xam ne ni mag lu mag dina toog si suuf seen foo xam ne xale dafay taxaw te du ko seet sonn na boo demee ma ngi bëgg a de dina dellu bañ a dellu si ñëw loo koy faj de alal ji dafay guddi nii rek parax tarap waay suma alal ji am na chance yaa ngi daal xamante ne nu ma la ndekki teel laa àndal. gis nga li ma la lépp a sotti. ah bon laaj ma. xam nga waaw su ma ko waxee dama dem egg si niveau ba sa xaar. loolu ma xool ba fi mu dara suba indil ma ko mu xëy si. donc suba mën a ngi ma war a ànd nag liggéey. xam nga laa lay wax. alhamdulilah rabbil alamin mais ba su tey bi kon li ma la mën a xamal mooy wërsëg bi dafa tawandoo. ci naka la. xanaa yow soo xoolee sama kanam gi tey. non tey moom gaa da nga xaw ma nu mu demee moom. mais xanaa ne ma la wax da nga am liggéey benn kii. ah non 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 gaa yi foo jaar. waaye seen coow rëy na di. na ma demee nii. ça va bien. ça va bien. bien merci. ça va bien. alors. mu demee. yow tey moom da nga kontaan de. c'est que nii sax laay nettali. da nga ko waroon a njëkkee nag. na mu demee ça va. c'est le xool. waa nii nag. bàyyi ko noonu. waaw noo yore nii. lii nag moom tegal ma ko fële sa gannaaw. waaw d'accord waaw. gars xam nga nouvelle yu neex nga may indi. nga ñëw fekk fi nouvelle yu neex. mais xam nga lan la ba pare balaa nga wax lii foo ko jëlee laa bëgg a xam. ci laay ñëw. ci ko. xam nga des na tuuti doo ma fekk. fekk na ma bougé am yeneen yu may rek kii daal sama sœur jëkkëram xam nga mu ngi Italie. waaw. man daal maa toog mooy sànq ci ma ci suba si bi ñu fi bàyyee. maa toog ba mu indil ma affaire bi na ma seetal jëkkëram nee na kut kaa kut naa ñëw parce que dafa yore foofu job bugguma jàppale. gis nga ñaan fi mu nekk nii sooy laal sama dënn bi. non non kay lan la ko gën a di teel la. mais yow am Babacar fu mu toll nii nag man dañ naan alhamdulilah rek ndax fu mu toll nii wax dëgg yàlla man jaaxle woon na kon amul jur di la encouragé c'est ça vraiment man nu ma kontaan woon rek gën naa ko. mais léegi yow lii kañ nga di xalaat dañ kañ nga dem. mu nekk nii gaañ bés bu ma téléphoné ñu ne ma place am bu doon tey ma fanaan kon tey nga fanaan bàyyi ma ko gën. su loolu weesoo. nga lii nañ ko tegagum nii parce que Lamine ant dama bëgg ngeen déglu mu baax na tam parce que Lamine vraiment xamoon naa ne sama xarit la mais gën na ma confirmer que ne ñun ñaar weesu nañu ay xarit ay doomi ndey lañu su ma mënoon a wax sax ne doomi ndey weesu nañ ko dinaa ko wax ba loolu tax na li dox bi waxoon rek man maa yow yaay man awma kenn nag ku dul ante mi
comme que yàlla def na li muy def yoon daal dina taxaw ma bëggoon la dénk Anta nga jàppee ko comme ni ma ko jàppee bépp problème bu mu am nga taxaw ci bu ko dara naqari Anta yow li ma lay wax mooy suma diggante Lamine mii kenn du la wax suñuy jaar-jaar parce que wóor na la wóor yàlla la ay waay leen dëgg sax ma bëggoon nii nga ma jàppee nii nga ma wanee sa mbëggeel mu dëggu ci yow na nga ko jàppee Lamine nga mel ni soo ko xoolee mën nga gis lépp looy def ak foo bëgg a dem na nga toog ak moom tàggu ko su la waxee demal nga dem su la waxee toogal nga toog bépp problème boo am balaa kenn di ko yëg na ko na nga jëkk a waxtaan ak moom affaire boobu laa bëgg nga defal ma ko ngeen defal ma ko maa ngi dem mais la leen wër-wër yàlla la fépp fu mu mënta nekk sama xel ngi Babacar li nga wax yëpp dégg naa ko mais xam nga lan mooy sama problème Anta mii nga ma dégg confiance bi ma am ci moom c'est pas la peine sax nga ma koy dénk ndax yow umpule woo li ne ci Anta ak fa mu toll ci yow nga dénk ma ko nga bañ ma ko dénk man j'en suis sûr et certain que ne Anta boo fi nekkee mi ngi fii sa wet boo fi nekkul mi ngi sa wet kon donc am na loo xam jarul wax et puis li nga xam ne mooy lu jëm ci kër gi nga doon a sant toogaay bi mais dama la yàgg wax ni kër gi sa kër la du sama kër kon tey bu yàlla dogal lii ba lii sotti lii yëpp am muy mbégte ci ñun nañ bokk mbégte bi rek daal ñu jéem a ñaan yàlla li ngay lijjanti sotti daal man loolu laa am loo xam ni mën naa la ko wax ci gàttal yaa ngi dégg. Babacar dégg naa li nga wax maa ngi lay remercier bu baax waaye bul fàtte ne jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. bëggeel gi ci xol daa miti ki la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la laay la la daa miti la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la bëggeel gi ci xol daa miti bëggeel gi ci xol daa miti ki la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la illa illa la daabete la bëgg lool ba jox la xolam sagal ko war na la lu bàyyi la jël jox ma la lu bàyyi la jël jox ma la te yaay ba nga tax may wuti